beneen point bi ci topp nag nga xam ne incha allah mooy nekk point bu mujj bi mooy li ñuy wax ci ñaar yi nga xam ne moom la ñuy wax nga xam ne ñii julli dañoo wax ne yonent bi moo leen jàngal ñaari ràkka ñetti ràkka ak ñeenti ràkka mais leen yonent bi mënul jàngale lu borom bi jàngalewut te julli moom li wérte wóor ku dellu ci alquran kem noonu ñu ko waxee sànq ci wàllu xibla bi nga xam ne dafa am ñoo nga xam ne ci millata ibrahim ca la bokk julli musul soppeeku nañ koy defee muy ñaar yooyu muy lan ñaari taxaw ñaari rukon ñaari sujjóot julli loolu rek la ñaari taxaw ñaari rukon ñaari sujjóot julli loolu rek la may leen julli musul soppeeku ci lu commencé ci ibrahim ba ci yonent bi soo ñëwee ci alquran yàlla li nga xam ne moom la ca soppi mooy la ñuy tari ca biir muy la ñuy jàng ca biir te loolu li waral mu soppeeku mooy lu jiitu yonent bi téere bi daa wàccutoon bañ koy mën a jàng ci biir julli ginnaaw bi yonent bi ñëwee nag téere bi wàcc yàlla jox ko maam la ca téere bi yàlla di ko defloo ca biir ñaar yooyu ndax lu mën a xew li may faral di wax nit ñi na leen nit ñu bari benn jafe-jafe la ñu am mooy ci misaal am na ñoo xam ne dañuy wax ne dañuy dellu ci alquran léegi nit ñi dañ leen di wax ne leen waaw yéen su ngeen bëggee dellu ci alquran léegi julli nag naka ngeen di def naka ngeen koy def suñ demee ci téere bi dañ fay wut a xool ñaari ràkka ñetti ràkka ak ñeenti ràkka suñ demee xool ko fekkuñ ko fa ñu ne julli sax moom dëgg-dëgg kenn jàngeewu ko ci téere loolu tawaatur la maanaam ci misaal ñun nit ñi dañ koo jëlee ci yonent bi di ko paasante ba mu yegg ci ñun te loolu yaakaar naa ku ko wax kam ni ma ko waxee sax maanaam ku ko wax daa fekk boobu bàyyi woo xel aaya yi yàlla jàngale ci biir téere bi te ñun ñu ñëw ci ba pare ci li yàlla waxte moo aju ci julli ba ci biral ak yellu dafa fekk na it bàyyi woo xel li nga xam ne moom la yàlla wax ci li ñuy wax tawaatur ca boppam ndax foo dem ci wàllu gëm-gëm nit ñi lañu gëm dañuy wax ne ci seeni baay lañ ko jëlee seeni baay jëlee ko ci seeni baay seeni baay jëlee ko ci seeni baay ba mu yegg ca yonent ba nga xam ne dañuy wax ne moom la ñuy tuddoo soo ñëwee ci ñi nga xam ne dañuy tuddoo islaamit ñoom dañuy wax ne nii ñuy jullee ci seeni baay lañ ko jëlee seeni baay jëlee ko ci seeni baay ñooñu jëlee ko ci seeni baay ñoo loolu di yéeg ba ci yonent ba takat ñiy tuddoo islaam tawaatur boobu ñuy wax ñoom nangu nañ ko ci seen bopp waaye nanguluñ ko ci ñeneen ñi ndax soo demee ci ñeneen ñi nga xam ne dañuy wax ne dañoo gëm te ñuy wax ne dañoo nekk ci yeneen i diine comme ni ko nit ñi di waxee dañoo gëm ne ñooñu la ñuy dund bokkut ak seen yonent la mu jàngaloon ndax ñoom yonent boobu ñu gëm ñun yonent boobu dañ koo gëm te yonent boobu xam nañ ne jàngalewul lii ñoom ñuy def te ñoom soo leen waxee dañ naan loolu kat noonu lañ ko doonnoo waa lan moo tax ñu naan leen yéen loolu ngeen doon bokkut ak la nga xam ne moo ñëw ci seen téere te ñoom seen téere ñun ñëpp gëm nañ ne am na luñ ca soppi ñu leen di yebal ñoom ci seeni téere ngir ñu dem xooli ka ñuy wax ne moom lañ gëm la mu jàngale ngir ñu mën a xam lu ca wér ak lu ca wérut ñi nga xam ne ñoo leen di wax ne leen dem leen xooli seeni téere ñoom ci seen bopp ñu am jëf yoo xam ne ñee jëf yooyu nañ ko doonnoo ñoom it jëf yooyu noonu lañ ko doonnoo ñoom gëm nañ ne ñoom la ñu donn dara sikku ca waaye gëm nañ ne ñee ñoom la ñu donn sikk loolu am na lu ca sikk maam ba di leen yebal ci seen téere te ñoom ñii la ñu donn ñoom gëm nañ ne dara sikku ca soo leen waxee ne leen tey ngeen a dellu ci téere yi nit maam bi nga xam ne moom la yàlla wàccee ci yonent bi te téere boobu ñun ñëpp leer nañu ne yàlla nee na moo ko moo wàccee fàttali gi te moo koy sàmm te fàttali gi mooy téere bi yàlla moo ko jàngale ku dem ci sootu Fussilat mi surat 41 aya 41 lu mu wax inna alladina kafaru bi zikri lamma jaahum mu teg ci lan wa innahu la kitaabun aziz laa yaatihi lbaatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi mu doon lu leer kon ngeen gis ne kon la ñuy wax tawaatur mooy la nga xam ne dañuy wax dañ koo doon suñuy baay doon ak seen baay ba mu dem ba dellu ba ci yonent ba ñeneen ñi tamit loolu la ñuy wax ci seenu ngëm nanguluñ leen ko di leen yebal ci seeni téere
ñi nga xam ne nag ñoom ñooy yebal ñee ci seen i téere ñoom am nañ loo xam ne ñoo ngi ko doonoo ñoom it ci seen i maam ak seen i baay te ñoom it loolu nanguwuñ koo delloo ci seen i téere xool ndax wér na wala wérul te fekk ne yàlla moom ca boppam lan la wax ku dem ci alquran suratu baqara aya 170 ak ku dem ci suratu luqman aya baqara mooy surat 2 aya 170 ak suratu luqman mi surat 31 aya 21 di nga xam ne yàlla toppaloo wuñu la ñu miinee ci suñuy baay ak la nga xam ne ca lañ fekkoon suñuy baay ndax yàlla dana wa ida qiila lahum ittabihu ma anzala allah mu ne xaalu bal nattabihu ma alfayna alayhi abaana yàlla teg ci ne awlaw kaana abaahum la yaqiluuna shay'an wala yahtaduun soo leen waxee ne leen waaye yéen tey ngeen a topp li nga xam ne moom la yàlla ji wàccee ñu ne ah ñun kat li ñuy topp mooy li nga xam ne moom lañ miinee ci suñuy baay loolu du ñeneen ñi tamit loolu la ñuy def di nit ñi tamit fii tamit noonu la ñuy def di ñi tuddoo islam li ñuy def mooy liñ miinee seeni baay dañuy wax ne ñun li ñuy topp mooy liñ miinee suñuy baay kooku nee na keroog nee na léegi li mu wax mooy nahnu nattabihu rasul ma ne ko déedéet rasul koy soo koy topp te rasul moom nekkatu fi risaala mu ngi fi soo ko bëggee topp kay da ngay dem ci risaala ba rasul munatoo koo topp ndax nekkatu fi suñ ne julli leen kem ni ngeen gisee ma koy jullee ñun gisuñ ko nekkatu fi te moom ci risaala ba la daan sukkandiku di wax ci risaala ba la daan sukkandiku di jëf mais nañ dellu ci risaala ba xool ndax la nga xam ne lañ miinee suñuy bàyyi ndax looloo nekk ci risaala ba wala déet yàlla su waxee ne wa ida xila lahum ittabihu ma anzala allah soo leen waxee ne leen topp leen li yàlla ji wàccee dañ ñaan la ñun li ñuy topp mooy luñ miinee ci suñuy bàyyi ñu leen waaw yéen awalaw kaana abaahum laa yaqiluuna shay'an wala yahtaduun waa donte seeni baay sax xellu wuñu woon te gindeeku wuñu woon xellu nag mooy conscient xam nga nit dina def dara te du ci conscient da koy def rek parce que da koo donn di ko def noonu mais conscient wul ci li muy jëf léegi mu ne awlaw kaana abaahum laa yaqiluuna shay'an wala yahtaduun donte seen baay sax xellu wuñu woon te gindeeku wuñu woon soo ñëwee wax ko fii nit ñi dañaan ñun daal l'essentiel lii lañ fi fekk yow mënoo koo soppi nanga mais ñun jéemuñ soppi dañuy wax li yàlla wax yàlla nag li mu wax su ko waxee ki nga xam ne yàlla defal na ko ndimbal su ko déggee dem bàyyi ca xel la cay wàllam dana ko xam te su boobaa moom dana ko jëfe dana ko topp suñ demee ba tey tamit ci sootu luqman aya 21 muy surat 31 aya 21 loolu lañ fay fekkaat ñu waxaat ne wa ida qiila lahum ittabihu ma anzala allah ñu ne xaalu bal nattabihu ma wajadna alayhi abaana yàlla teg ci ne awalaw kaana shaytaanu yad'uhum ila azabi sahir suñ leen waxee ne leen waaw tey ngeen a topp li yàlla ji wàccee ñu ne ñun li ñuy topp mooy li nga xam ne ci lañ fekkoon suñuy bàyyi du ñeneen ñi tamit ci loolu lañ nekk yàlla teg ci ne awalaw kaana shaytaanu yad'uhum ila azabi sahir donte shaytaane sax da leen doon woo di leen jëmale maam ci dumaay sahir su boobaa liñ koy tontu waaw lañ koy tontu yoo xam naan man daal li ma nekk ci laay dee ak ku ko waxit loolu rek la yàlla li mu jàngale loolu la yàlla toppaloo wuñu li ñuy miinee ci suñuy baay yàlla toppaloo wuñu li nga xam ne ci lañ fekk suñuy baay lim ñu topp mooy lim ñu toppaloo mooy li nga xam ne moom la wàccee mu jógee ca moom mu doon lu leer léegi nag julli nag ca boppam nga xam ne dafa bokk ci millata Ibrahim julli googa nga xam ne yonent bi indiwu ko fii la ko fekk nga xam ne day dàq nettali yi nga xam ne moom la ñu daan nettali démb yàlla ñëw wax yonent bi la nga xam ne moom la ko soppil nga xam ne moom la ko jox indi ko ci benn aaya ci sóoratu hijri aaya 87 mu nekk aaya boo xam ne nag wax dëgg yàlla li may sàkku ci ñëpp mooy aaya bi nit ñi dañuy ñëw rek daan loolu waxul ci lii waxul ci lii dama ne aaya bi na ko kenn loolu na ko nit ñi firi nañ ko firi man aaya bi 2018 ba léegi ku dem ci vidéo 29 en 2018 maa ngi ciy wax ne aaya man li ma jaaxal bi nit ñi commencé wax ba tey damay wax ne nit ñi naan lii du lii man waxuma ne lii la waxuma du lii dama ne firi leen ko ma ne aaya bi ku ko ci firi daanu wax boobu kay lu leer la aaya bi nañ ko firi na aaya bi matee rek nañ ko firi wax li aaya bi wax kese te yem ci noonu laa ko waxee ci vidéo 29 ma ne aaya bi ku ko ci firi daanu yàlla dane wala xadd aataynaaka sab'an min almathani wal qur'an al azim te yàlla ne ko ci dëgg-dëgg jox nañu la juróom-ñaar ma indi la ca topp la nga xam ne wax ja noonu la tëddee
ak alquran gu màgg gi ci ñaar ñaar yi. nit ñi dañuy wax ne nag yow yaay def nii def nii, déedéet, loolu yëpp dama ciy ñëw ba mu leer. parce que aaya bi ni mu tëddee dafa am beneen aaya boo xam ne moo ñëw ci alquran tëddee noonu. joxe naa ko misaal keroog ci émission boobu, mooy aaya bi nekk ci suratu tawba aaya 31. ma ne leen aaya bi yàlla dana yow soo wax yonent bi ne ko jox nañu la juróom-ñaar, comme ni mu tëddee, ma wax ni mu tëddee rek, jox nañu la juróom-ñaar ci ñaar ñaari ak alquran gu màgg gi. ma ne leen léegi su ngeen demee xool aaya bi ni mu tëddee, yàlla dafa wax yonent bi ne ko jox nañu la juróom-ñaar. ma ne leen juróom-ñaar yi ak alquran ji ñooy ànd. li koy wane dama koy wax, kenn ku ci ne mën koo bàyyi xel, kenn ku ci ne mën a dem xooli aaya bi settantal ko. ndax soo xoolee ñiy wax ci aaya bi yépp dañuy ñëw naan ay sab'ul masaani, comme soo demee ci téere waa ahlu sunna wal jamaa yi. may leen sab'ul masaani du njàngalem yàlla waxul sab'ul masaani, waaye sab'an min al masaani la wax. ñoom dañ naan sab'ul masaani mooy fatiha. am na ñeneen ñoo xam ne dama leen di dégg comme ci ñi nga xam ne dañ leen di wax ne leen maanaam yéen su ngeen waxee ne ci téere bi rek ngeen di dellu, waaw léegi kon julli ni ngeen koy def. dañuy dem ci téere ba di fa xool ñaari raaka, ñetti raaka ak ñeenti raaka, soo ko fa xoolee doo ko gis, nga ñëw naan waaw loolu sax du julli, loolu jàng alquran la, loolu sax amul julli comme li ñuy wax julli goo xam ne ay mouvement la, loolu amul. am na ñoo xam ne loolu la ñuy wax. te li waral ñu koy wax mooy dañuy dem ci téere ba di fa xool ñaari raaka, ñetti raaka, ñeenti raaka, te téere bi yàlla soo fa demee di fa xooli lu yàlla jàngalewul doo ko fa mës a gis. te ñaari raaka, ñetti raaka, ñeenti raaka yàlla jàngalewu ko, kon lu mën a xew nit mënu koo fekk ci téereem. te fekk na yow ñi lay wax na la léegi waaw lii fan lañ ko wax, ñoom ca boppam laaj leen yéen li ngeen di jëf. yonent bi ab jottalikat la woon, lim doon jottali mu ngi fi, moom nekkatu fi. yéen li ngeen di jëf dem leen xool ko ndax loolu ñëw na ci téere ba wala déet. ndax yàlla nee na li mu wax yu yonent bi mu jugee ci téere bi mooy dëgg. est-ce que yéen li ngeen di def ci téere bi la jugeewul ci téere bi, kon du dëgg, ak réer la. li jugee ci téere bi mooy lii. yàlla wax yonent bi ne ko jox nañu la juróom-ñaar ci ñaar ñaari ak alquran gu màgg gi. ñii suñ ñëwee naan sab'ul masaani, ñii naan sab'an minal masaani, indi ay calcul nangam wax ne loolu lii la, ñii naan waa ahlul bayt la, ñii kenn ku ci ne di wax lu ko soob. may leen waa yéen yeggali wu leen aaya bi, yéen fii rek ngeen taxaw, la ci ginnaaw xanaa bokkul ci aaya ba. loolu ci aaya bi la bokk, wal qur'aan al azim ci aaya ba la bokk. aaya bi li mu wax dafa leer, parce que dama ne leen sab'an gi ak alquran ji ñooy ànd. li koy wane mooy lan? ndax min gi nekk ci diggante bi xarfu jar la. may leen yàlla su waxee wala xadd aataynaaka sab'an, may leen masaani bi ak alquran ji su fekkoon ne ñooy ànd kon du nekk wal qur'aana al azim, waaye wal qur'aani al azim lay nekk su fekkoon ne min gi su fekkoon ne masaani al masaani bi ak alquran bi ñooy ànd, kon minal masaani wal qur'aani al azim lay doon. lii wane na nag alquran jeeg sab'an gi ñooy ànd mooy li aaya bi tëddee, dana sab'an minal masaani wal qur'aana al azim, mooy wane ne sab'an gi ak alquran ji ñooy ànd di nekk ci min almathani ci ñaar yi. léegi nag almathani danaa ci ñëw après incha allah, ba xam ne moom it dana leer ba kenn ku ci ne dana mën a xam. danaa ci indi ay exemple ci biir alquran ba kenn ku ci ne mën koo xam. léegi nag loolu nga xam ne aaya bi noonu la tëddee, nit ki su ko bëggee comprendre, bëgg a xam dëgg-dëgg waa loolu naka la mën a nekkee, waaw loolu yàlla da koy jàngale. am na feneen fu mu ko misaal, te li ma wax sànq ci maanaam ci audio bu mujj bi may wax ci wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha, yàlla day jàngalee noo xam ne su la indilee leen soo ko bañee da lay indil misaal foo xam ne moom la muy wax moom yow yaa koy bañal sa bopp. yow yaay xam ne déet lee moom mënut a nekk. ndax nii yàlla tëralee aaya bi wala xadd aataynaaka sab'an min al mathani wal qur'aan al azim, nga xam ne juróom-ñaari ak alquran ji ñooy ànd, ndax yàlla waxul wal qur'aani al azim, nga xam ne su boobaa al mathani beeg alquran ji ñooy ànd, waaye dafa wax wal qur'aana al azim mu doon lu leer. nga xam ne loolu mooy tegtale ne juróom-ñaari ak alquran ji ñooy bokk di nekk ci ñaar-ñaari di al mathani. léegi nag ñuy wax ne comme am koy wax ne dañuy wax ne masna
amul jamhu ma leen ah kay am na jamhu. lii tax masna du am jamhu day fekk mbir yi nekk benn xeet. par exemple su fekkoon ne mbir yi ay taxaw kese la su dee ay taxaw kese donte junniy taxaw la maanaam ñaar rek lay nekk mooy masna su boobaa masna rek lay nekk. masna li muy firi mooy isnayni du isnayni mais isnayni noonu noonu lay tëddee bi takraar yi yaa su fekkee ay point la point boo dem rek ñaar nga fay fekk point boo dem ñaar nga fay fekk. ma ne leen nag fii lu tax mu nekk jamhu mooy dafa nekk ñetti mbir yu wuute. ñetti mbir yi mooy lan mooy taxaw la ak rukon ak sujjóot. taxaw bi ak rukon bi ak sujjóot bi benn bu ci ne ñaar lay nekk ci biir ci biir julli gi benn bu ci ne ñaar lay nekk. waaw ñu ne waaw mais ñun li ñu jaaxal mooy foofu yàlla tudd fa ràkka may leen waaw yàlla mënta tudd ràkka. baatu ràkka fan la jugee baatu ràkka mu ngi jugee ci ñi nga xam ne ñooy jàngale ne ràkka mu ngi fasoo ci rukon te loolu yaa du njàngaleem yàlla loolu nit ñee ko jàngale loolu du njàngaleem yàlla ma ngi wax yonent bi loolu du njàngaleem yonent bi de loolu ci fuqaha yi la jugee jàngale di wax naan julli tey dañ koy nettali ci seen yenn wax yi ñoom ngir bëgg a saxal ay mbir dañuy wax ne ràkka mu ngi fasoo ci rukon raka mu ngi fasoo ci rukon loolu du njàngaleem yàlla moom julli rek lay wax waxul ay comme lu mel ni maam kii ñu tudd waay raka mu ngi fasoo ci rukon loolu du njàngaleem yàlla moom julli la jàngale bi mu waxee yonent bi li mu ko wax wa iza kunta fihim fa aqamta lahum salata soo nekkee ci seen biir di leen taxawalal soo nekkee ci ñoom di leen taxawalal julli ama loolu la yàlla jàngale ci man sootu nisaa yi maam nu mu tudd si sootu nisaa yi aaya 102 mais aaya boobu dinañ ci ñëwaat incha allah. léegi li nga xam ne moom la ñuy wax ci aaya bi comme loolu ma wax ci li waral mu nekk jamhu mooy ñaari taxaw la julli gi ñaari taxaw la ñaari rukon ñaari sujjóot. leneen li nga xam ne moo ci aju mooy almathani loolu maarifa la du nakira nekkul loo xam ne dañ koo umpale alif ak nga xam ne alif ak laam boobu article défini la nga xam ne ñoom suñ leen waxee almathani ñoom xam nañ lan mooy almathani nekkul loo xam ne dañ koo umpale lu ñu xam la ndax baat bi maarifa la du nakira min al mathani la wax ji nekk kon loolu mu doon lu leer. léegi nag suñ demee ci suuratu tawba muy surat 9 aaya 31 ma indil leen misaal comme ni aaya bii tëddee wala xadd aataynaaka sab'an min al mathani wal qur'an al azim nga xam ne loolu mooy wane ne lii wane ne juróom-ñaar yi ak alxuraan ji ñooy ànd te nit du ci mën dara ndax lu tax nit du ci mën dara yàlla dalay indil aaya boo xam ne soo weddee lii ci aaya bi di nga weddi la ñëw ca aaya bee te soo weddee ca aaya bee da nga saxal loo xam ne ak weddi yàlla la ca boppam mu doon lu leer yàlla lii mu wax ci aaya bi 1587 nam ko waxee ci 1587 nit ki su weddee ne juróom-ñaar yeeg alxuraan ji ñooy ànd dafa am loo xam ne da koy weddi ci aaya surat 9 verset 31 muy surat tawba aaya 31 day weddi ci aaya boobu wax joo xam ne day maanaam su boobaa day am li muy weddi ci 1587 su weddee ne juróom-ñaar yeeg alxuraan ji ñooy ànd su demee ci maanaam 9:31 dana am lu mu fa weddi te loolu su ko weddee moom ci boppam la muy saxal day weddi yàlla moom ci boppam day weddi yàlla yaakaar naa li may wax leer na ma ne li nekk ci 15:87 wala xadd aataynaaka sab'an min al mathani wal qur'an al azim la ca yàlla wax nit ki su weddee ne juróom-ñaari ak alquran ji ñooy ànd su ko nit ki weddee dafa am loo xam ne da koy weddi ci yàlla na mu waxee ci aaya boobu dafa am loo xam ne da koy weddi ci aaya bi nekk ci sóoratu tawba aaya 31 te loolu nekk ci sóoratu tawba aaya 31 nga xam ne yàlla ni mu waxee fii ci wala xadd aataynaaka sab'an minal masaani noonu la waxee foofa nit ki su weddee lii nekk ci wala xadd aataynaaka ne juróom-ñaari ak alquran ji ñooy ànd nit kooku day weddi ci day weddi waxin wa nga xam ne moo nekk ca surat 9 verset 31 ci suuratu tawba te su weddee la nekk ca surat 9 verset 31
la muy saxal moom ca boppam ak weddi yàlla lay taxawee ca moom, ndax day saxal ne kon am na beneen yàlla bu dul yàlla ci surat 9 verset 31 muy fan mooy su fekkee ne léegi dem ngeen ci li nga xam ne moom la borom bi saxal, li nga xam moom la borom bi jàngale ci surat 9 verset 31 muy suratu tawba aya 31 muy lan ittaxadu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillahi wal masiha bna maryam ba fa aaya boobu yem, waaye ñu yem foofa rek. ittaxadu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillah. su ma ko delloo ci wala xadd aatay naaka ni nga xam ne noonu la wax ji tëddee ni baat yi toftaloo rek, soo ko firee ni baat yi toftaloo mooy wala xadd aatay naaka ci dëgg-dëgg jox nañu la sabaan juróom-ñaar minal mathani ci ñaar-ñaari wal qur'aan al azim ak alqur'aan gu màgg gi nga xam ne loolu noonu la baat yi tëddee. léegi nag wax ja nag na mu tëddee na wax ja na mu maa suñ borom na mu tëralee wax ja ci sabaan gi ak wal qur'aana gi soo ko doon wax li muy taxawee mooy wala xadd aataynaaka sab'an wal qur'aan al azima min al mathani nga xam ne juróom-ñaari ak alqur'aan ji ñooy ànd di nekk ci ñaar-ñaari waaye nag baat yi ni mu toftaloo ni mu tëddee mooy jox nañu la ci dëgg-dëgg jox nañu la juróom-ñaar ci ñaar-ñaari ak alqur'aan gu màgg gi waaye nag wax ja na mu tëddee moom mooy jox nañu la juróom-ñaar ak alqur'aan gu màgg gi ci ñaar-ñaari te léegi aaya bi da ciy doon misaal. su yàlla su waxee ne ittaxadu muy surat 9 aya 31 ittaxadu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillahi wal masiha bna maryam. su ma koy firi damay tàmbalee ci firi ni baa di kese tëddee balaa maa ñëw ci wax ja nag sa boppam na mu tëddee mooy baa di ni ñu toftaloo noonu rek laa koy firee pour ñu xam. yàlla dafa wax ne comme ni wax ji maanaam comme ni baa di tëddee loolu ci laay njëkk a ñëw. ittaxadu jàpp nañ axbaarahum seeni fóore wa ruhbaanahum ak seeni làbbe jàppee nañu leen arbaaban ay buur jàppee nañu leen ay buur min dunillahi walif yàlla wal masih ibn maryam la ma ca jublu nag mooy ni baadi tëddee wal masih ibn maryam ak al masih ibnu maryam mooy ni baadi tëddee kon li muy wax mooy jàppee nañ ay buur seeni fóore ak seeni làbbe walif yàlla ak masih ibnu maryam nga xam ne loolu su ko nit ki waxee nit ki daan déet loolu daa mën a nekk maanaam kon li wax ji bëgg a doon mooy kon jàppee nañ seeni fóore yi ak seen làbbe ay buur walif yàlla ak Iisaa ibnu Maryam mu mel ni kon léegi yàlla ak Iisaa ibnu Maryam lañ war a jàppee ay buur déet loolu moom mënul nekk moom buur moom kenn la te yàlla la may leen waa léegi nag jeex na aaya bee nag wala xadd aataynaaka noonu la tëddee léegi nag lan mooy wane ne maanaam aaya bi waxul ne yàlla ak Iisaa ibnu Maryam lañ war a jàppee ay buur lan moo koy wane mais li koy wane mooy lay wane ne juróom-ñaari ak alxuraan ji ñooy ànd ci 1587 te loolu lan la yàlla bim ne ittaxazu jàppee nañ axbaarahum seeni fóore wa ruhbaanahum ak seeni làbbe arbaaban ay buur waa ji doon wax mootaamoo waaw mootaamoo bàyyi noonu dama koy def pour nit ñi mën a xam min dunillahi walif yàlla wal masiha ibnu maryam su fekkoon ne yàlla dafa waxoon wal masihi ibnu maryam day wane nekkoon maanaam su fekkoon dafa nekkoon wal masihi nga xam ne min dunillahi min googu xarfu jar boobu su fekkoon ne day yóbbuwaale baatu almasih kon su boobaa day wane ne yàlla ji ak almasih ñooy ànd war a doon ay buur walif maanaam comme ruhbaanahum ak arbaaban kii yéen tudd waaye maanaam ruhbaanahum ak axbaarahum su fekkoon ne xarfu jar boobu dafa jaraale baatu almasih mu nekk almasihi su nekkoon almasihi konoon min dunillahi wal masihi fekkoon na loolu la konoon li muy firi kon mooy yàlla ak almasih lañ war a jàppee ay borom
walif fóore ya ak làbbe ya. lan mooy wane ne nag baatu almasih bi ak fóore ya ak làbbe ya ñooy ànd comme ni nga xamee ne sabaan gi noonu lay ànd ak alquran ji. li koy wane mooy baatu almasih maska ba fa mu nekk ca kaw nekk almasiha wal masihab na Maryam nga xam ne xarfu jar boobu di min jaraalewu ko. mooy kon wax ja soo ko doon tëral ca kem na ko yàlla jàngalee lan lay nekk danaan jàppee nañ fóore ya ak labbe ya ak masih ibnu Maryam arbaaban ay borom min dunillah walif yàlla. ken ngeen gis na la may wax ci maanaam wala xadd aataynaaka sab'an minal masaani ñi ciy wax ñu bari sax dañoo bàyyiwul xel aaya bi xamuñ sax li aaya bi di wax lu ci bari ñu ci bari maam nanguwuñ koo firi te nee naa aaya bi ku ko ci firi daanu. te aaya bii ma wax ci suuratu tawba aaya 31 képp koo xam ne bàyyi nga xel aaya bii di nga mën a xam aaya bee te di nga xam ne juróom-ñaari ak alquran ji ñooy ànd di nekk ci ñaar yi mu doon lu leer. muy ñaari taxaw la julli gi lan la doon ñaari taxaw ñaari rukon ñaari sujjóot ndax kam li ñuy wax yonent bi amul benn jëf boo xam ne da ko doon jëf loo xam ne lam doon jëf soo delloo ci téere bi yàlla doo fa fekk delluwaay bi loolu amul te loolu mu doon loo xam ne lu leer la. léegi suñ ñëwee ci baatu masaani wax dëgg yàlla loo xam ne sax lu bees la loo xam ne nit ñi dañ ko loolu sax du lu bees mais nit ñi dañ koy wax di wax naan maa li ci bees kay mooy leneen kii wax naan loolu téere bi maam ci alxuraan ci boppam moo tudd almasaani te loolu yàlla wax nu mu tudd wala xadd aat ginnaaw bi ma leeralee ne juróom-ñaari yeeg alxuraan ji ñooy ànd ci wala xadd aataynaaka sab'an min almasaani wal qur'aana te nekkul wal qur'aani comme ni nga xamee ne ittaxadu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillahi nekkul wal masihi waaye wal masiha la nekk nga xam ne mooy wane ne almasih ak axbaarahum ak ruhbaanahum ñooy ànd léegi nag ñooñu jàppee leen ay borom walif yàlla. ginnaaw bi ñu wanee loolu nag ñu ñëw ci baatu almasaani ma ki doon wax keroog naan loolu lu ñuy baamu dafa njëkk wax na sax moom lu ñuy baamu lay firi dem bam yàgg mu ne sax loolu téere bi la ndax téere bi moo am yoo xam ne dañ koy baamu xama lan te loolu wérul te wane nañ ko loolu wérul ndax almasaani baatu masaanin mooy jamhu masna kem noonu ma ko waxee soo demee ci alquran baatu furaada masna sulaasa rubaa yépp ñëw na fa. furaada mooy benn masna mooy ñaar sulaasa mooy ñett rubaa mooy ñeent nga gis na yii lenn lu ci ne lu yàlla jàngaleel boppam la. indi naa ci ay misaal ci lu mel ni qul innama a'izukum bi wahidatin an taqumu lillahi masna wa furaada ak lii mel ni yàlla wax ne wala xad jitumuna furaada kama xalaqnaakum awwala marra nga xam ne bis penc yàlla li mu jàngale mooy moom yàlla danañu ko dikkee kenn kem ni mu ñu bindee woon ca yoon wu njëkk nga xam ne lu nit ñi bari ay milliards lu ñu bari suñuy ñëw ci yàlla par kenn la ñuy ñëw nga xam ne lu ñu bari point bu ne kenn fay taxaw yàlla su dee masna point yi lu ñu bari ñaar lay nekk par ñaar ñooy taxaw su dee sulaasa point yi lu ñu bari point boo dem ñett nga fay fekk su dee rubaa point boo dem ñeent nga fay fekk mooy xam ne li muy firi mooy ñeent xam nga loolu noonu la demee. léegi nag baatu masna kenn ku ci ne mën na dem vérifier ko boppam baatu masna dafa am jamhu te lii waral mu am jamhu mooy la muy boole mu nekk ay mbir yoo xam ne dañuy ñëw ñaar te wuute te mat ñett wala mu ëpp ñett. soo ñëwee nag ci minal masaani li aju ci julli gi dafa am ñetti maanaam mouvement yu wuute muy taxaw rukon ak sujjóot te benn bu ci ne ñaar lay ñëw ci julli gi moo tax yàlla wax min al masaani nga xam ne mooy jamhu masna. léegi nag soo demee ci alquran
li nga xam ne ba tey comme ni yàlla di jàngale da lay indil dara indil la feneen misaal te misaal boobu soo delloo ci alxuraan da nga koy xam kem noonu ma ko waxee ci émission boobu mujj ci le 3 juin nga xam ne aaya boobu kooku doon wax di allahu nazzala ahsana alxadiisi kitaaban mutashabihan mathaniya taqshahiru minhu juludu alladina yaxshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa xulubuhum ila dikrillah yàlla teg ci ne dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlilillahu fama lahu min haad te aaya boobu sax lu tax mu am solo lu tax ma jàng ko ba mu jeex li yàlla wax ne dhalika hudallah nga xam ne ahsanal xadiisi di téeréem boobu nee na loolu mooy gindik yàlla dhalika hudallahi mu ne yahdi bihi man yasha loolu mooy gindik yàlla gi nga xam ne yàlla da ciy gindi ku ko soob mu ne nag yàlla nag ku mu gindi yàlla wax ne moom nag ku mu réeral nee na kooku moom du am mukk ku koy gindi waaye yàlla dafa xam ne téere bi mooy ak njubam mu ne dhalika hudallahi léegi yàlla su waxee nag allahu nazzala ahsana alxadis yi yàlla ji wàcce na gën jaa rafeti xadis nga xam ne ñi nga xam ne dañuy wax ne ay xadis dañ ko war a gëm ay xadisu diw wala xadisu diw wala xadisu diw yàlla moom moo wax ne moo wàccee gën jaa rafeti xadis gën jaa rafeti xadis moom moo ko wàccee yàlla moom it ba tey moom mooy laaj ci suratu nisaa yi muy surat 4 aya 87 allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmi alqiyamati la rayba fihi wa man asdaqu min allahi xadisan yàlla ci boppam it mooy laaj ci suratu nisaa yi aya 87 ci mujjug aaya bi wa man asdaqu min allahi xadisan ana ku gën a dëggu yàlla ci xadis kon wax dëgg yàlla leer na ne yàlla moom li ñuy wax xadis amul kenn ku ko ci gën a dëggu yemu ca ku dem ci suratu jaasiya muy surat 45 aya 6 yàlla moo wax yonentu bi foofu nag yàlla moo wax ne tilka ayatullahi natluha alayka bilxaqi fa bi ay xadisin baada allahi wa ayatihi yuminuun nga xam ne aaya boobu ku ca dem da nga ca fekk ñaari baatu aaya ñaari baat yoo xam ne baat yëpp aaya la waaye ñaari aaya yi bokkuñ li ñuy firi ndax ku dem ci boppu aaya ba yegg si foofu muy surat 45 yàlla bëri na dafa am ay mbir yu muy lim di wax na loolu ay kéemaan la ngir ñi nga xam ne dañoo gëm ay kéemaan la ngir nangam ay kéemaan la ngir nangam yàlla nag ñëw ci aaya 6 bi ne tilka ayatullahi natluha alayka bilxaqi mu ne lii kat ay aaya yàlla la yoo xam ne dañu koy tari ci yow ci dëgg yàlla nag teg ci ab laaj fa bi ay xadisin baadallahi wa ayatihi yuminuun ana ban xadis ngeeni gëm ginnaaw bi yàlla waxee ne moo wàccee gën jaa rafeti xadis ne moom kenn ba pare mu laaj ana kan moo ko gën a dëggu ci xadis mu laaj ñi gëm ne leen léegi ana ban xadis ngeeni gëm ginnaaw yàlla ak ay kéemaanam kéemaan yi mooy li nga xam ne moom la lim ci kaw mu doon loo xam ne lu leer la kon yàlla laaj na ñi gëm ne leen ana ban xadis ngeeni gëm ginnaaw moom ay xadisu boppam moom mooy li nga xam ne moom la waxal boppam moom mi wax ne allahu nazzala ahsanal xadisi na kitaaban nga xam ne téere bi mooy ahsanal xadis te loolu la wax ci suuf na dhalika hudallahi yàlla nag loolu nga xam ne moom la wax foofa bi mu waxee ne fa bi ay xadisin baadallahi wa ayatihi yuminun mu teg ci ne waylun li kulli affaakin athim yasmau ayatillahi tutla alayhi thumma yusirru mustakbiran ka an lam yasmaha yàlla nag mu waxal boppam ne mu ne toskare ñeel na bépp duuraakoon di bàkkaarkat mu ne ñooñu lan la ñuy def mu ne ñooñu dañuy dégg aaya yàlla yoo xam ne mu ne kooku day dégg aaya yàlla yoo xam ne dañu koy tari ci moom ba noppi mu nuur di ku rëy mel ni ku ko déggut nga xam ne aaya yii ñuy wax nit ñi di ko dégg kenn ku ci ne soo ko déggee bu ci sóor ka koy wax du ci lenn ay aaya yàlla la yoo xam ne dañ lay jox référence yi waylun li kulli affaakin asim mu ngi nekk surat 45 verset 7 yasmahu ayatillahi tutla alayhi ba ca wax ja ca topp mu ngi nekk surat 45 verset 8 kenn ku ci ne yaay demal sa bopp xoolal ko sa bopp fa bi ay xadis tilka ayatullahi natluha alayka bilxaqi fa bi ay xadisin baadallahi wa ayatihi yuminun muy surat 45 verset 6
waylun li kulli affaakin athim, toskere ñeel na bépp duuraakoon di bàkkaarkat, mooy surat 45 verset 7. lan lay def mooy yasmahu ayatillahi tutla alayhi thumma yusirru mustakbiran ka an lam yasmaha. day dégg aaya yàlla yoo xam ne dañu koy tari ci moom ba noppi mu nuur di ku rëy ba mel ni ku ko déggut. loolu nag ku ko def defoo ko ki koy wax waaye sa borom moom nga koy def, loolu sa diggante ak sa borom la. wax ne walladina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha ulaika ashabu naari hum fiha xaalidun. gaa yi nga xam ne dañuy kàcculoo ay aayaam, nga xam ne dañuy kàcculoo suñuy aaya, yàlla boppam lay wax, ba noppi rëylu ca, suñ borom mu ne ñooñu ñooy ñooñ safara te fa la ñuy sax. noonu la ko yàlla jàngalee. kon yàlla li mu wax ne allahu nazzala ahsana alhadisi ne kitaaban mutashabihan mathani, kooku wax ne mathani boobu li muy firi mooy lu ñuy baamu. ma ne ko déedéet, li muy firi lu leer la. téere bi dafa am aaya yoo xam ne mutashabihan mathani, dafa am aaya yoo xam ne dañuy nuroo di ñaar ñaaru, aaya yooyu nag ku dem ci alquran danga ko ca fekk. aaya yooya ku dem ci alquran danga ko ca fekk. mën naa cee lim daanaka lu ëpp juróom fukki misaal yoo xam ne ku dem ci alquran danga ko ci ëpp na sax loolu. lu bare bari la ci alquran ay aaya yoo xam ne indi naa ca keroog li yàlla wax ne alladina yabxaluuna wa yaamuruuna annaasa bilbuxli wa yaktumuna ma ataahum allahu min fadlihi, alladina yabxaluuna wa yaamuruuna annaasa bilbuxli wa man yatawalla fa inna allaha huwa alganiyu alhamid. ak aaya bu mel noonu yuriduuna an yutfi'u nuurallahi bi afwahihim wa ya'ba allahu illa an yutimma nuurahu walaw kariha alkafirun. ak lu wax ne yuriduuna li yutfi'u nuurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nuurahu walaw kariha alkafirun. xeet yooyu bëri na ci alquran. ya ayuha alladina amanu kunu xawaamina bilxisti shuhadaa lillah, ya ayuha alladina amanu kunu xawaamina lillahi shuhadaa bilxist. aaya yooyu bari na ci alquran, ay aaya yu nuroo di ñaaru. loolu la yàlla di jàngale ci surat 39 verset 23. kon lii mu doon loo xam ne lu leer la, nga xam ne lum ci mën a doon lu ne mën nañ koo indi ba mu leer naññ te duñ sukkandiku ci benn wax bu génn téereb yàlla, benn wax. te ku déglu audio yii nga xam ne daanaka mat na 3 heures de temps, ku ko déglu ku ne gis nga ne lépp loo xam ne ñoo ngi koy wax soxla wuñ di génn téere bi ngir di ko saxal. lépp lu ñuy wax soxla wuñ di génn téere bi ngir di ko saxal. exemple ya ñuy indi mu nekk ci téere gaa yi dañ leen koy indil ngir ñu gis ne lii ñu leen di wax suñ demee ci seeni téere loolu moo fa nekk. te léegi ñaar ma ne leen même su ngeen demee ba ci seen xadis boobu ñëw ci téere Buxaari aaya 350, soo demee ba ci téere Chia yi it mu ngi fa, nga gis ni wax ja tëddee rakkaatayni ci ban siira la, mooy siira masna, ñaar isnayni ñaar nga xam ne ni wax bii tëddee noonu la wax boobu tëddee. fan yi yàggul dara laaj naa ko benn nit, ma ne ko waaw léegi dama lay laaj, seen hadis bi su waxee faradallahu salaata hiina faradaha rakaatayni waaw léegi loolu fan lañ ko farataalee? ma ne ko loolu loo xam ne dama ko laaj, fan lañ farataalee rakaatayni yooyu foofu la fan la ñëw. ndax dama leen wax ne wala xad aataynaaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim, jox nañu la juróom-ñaar, donte kii wane naa preuve juróom-ñaar ak alquran ñooy ànd, jox nañu juróom-ñaar ak alquran gu màgg gi ci ñaari wala bay leen loolu ban jëf moo am ci diine boo xam ne noonu la tëddee? amul benn jëf bu tëddee noonu lu dul julli, du aj, du azaka, du koor. te su ngeen demee ci seen téere yi su ñuy wax ci loolu li ñuy wax rakaatayni comme ni ñuy waxee masna isnayni noonu la demee. su ngeen demee ci téere Buxaari 350, su ngeen demee ci téere Chia yi, ku dem ci vidéo 27 ci suuf ci référence yi indi nañ référence yi nga xam ne moo jugee ci téere Chia yi, ñoom it noonu lañ koy waxee rakaatayni ñoom dañuy wax ne loolu la yàlla digle ci alquran. mu nekk lu leer loo xam de wax dëgg yàlla ku mu soob mën nga dem vérifier ko sa bopp. su leen soobee su ma paree dinaa leen ko dugalal ngeen dem xooli ko. ñoom dañuy wax ne ginnaaw gi lañ yokk
comme ni nga xam ne noonu lañ ko waxee ci xadis bi fa uqirrat salaatu safari wa zira fi salaati alxadri bi ñuy wax waral nee nañ yàlla moo waral waaye léegi ku saxal ak ku dolli loolu waxuñ ko te xam nañ ne amul fenn fu yàlla soppee lii mu digle ci alquran ci suratu hijri aya 87 amul fenn mu doon lu leer loo xam ne ku ne mën na koo xam laaj yi nga xam ne nag moom laay jeexale te di ko laaj ñi nga xam ne dañuy def ñetti raaka ak ñeenti raaka dama leen koy laaj benn laaj ay laaj yoo xam ne laajoon naa ko depuis 2018 te yàlla dogal na ba léegi awma ci tontu laaj yi mooy ñi nga xam ne dañuy julli ñetti raaka ak ñeenti raaka maanaam koo xam ne yow xëy na xamoo tontu yi mën nga dem laaj yi koo xam ne moo la ëpp xam-xam xëy na comme niñ koy waxee ca ñoom wax lan moo tax ba ñoom suñuy julli donte nag comme ni wax wala tajhar bi salaatika yàlla ca julli ga yëpp la wax waxul ci parti bi wala ci parti bi ñoom nag dafa am parti yoo xam ne ci li ñuy biral ak yellu am na parti yoo xam ne moom yellu rek la ñuy def daal te it tey sax leneen li ma bëggoon wax mooy aaya bi nga xam ne moo nekk fële ci sootu nisaa yi aaya 102 nga xam ne ñenn ñi sax dañuy ñëw di wax ne aaya boobu dafa mel ni maam yonent bi dafa wàññi woon julli mais yonent bi wàññiwul julli de yonent bi yàlla da koo jox ndigal su nekkee ci ñoom di leen taxawalal julli nga xam ne moom ndigalul taxawal leen julli moom moo ko am yàlla wax na wa ida kunta fihim fa aqamta lahum alsalata faltaxum taifatun minhum maaka waliyaaxudu aslihatahum fa ida sajadu falyakunu min waraikum waltaati taifatun uxra lam yusallu falyusallu maaka waliyaaxudu hizrahum wa aslihatahum ba fa aaya booba yem may leen yàlla dafa wax yonent bi soo nekkee ci ñoom di leen taxawalal julli na benn xaaj taxaw ànd ak yow te ñu téye seeni ngànnaay suñu sujjootee nañu dem ci ginnaaw xaaj bu nga xam ne julleeguñ nañu ñëw julli ànd ak yow may leen yàlla da leen wan suñu nekkee ba ci xare nga xam ne julli sax wàccu leen naka la ñuy organiser woo yonent bi su nekkee seen biir da leen di taxawalal julli may leen ci aaya boobu yàlla wax na ca fan la julli gi tàmbalee ak julli gi fan la yem wa ida kunta fihim fa aqamta lahum salata faltaxum taifatun minhum maaka waliyaaxuzu faltaxum taifatun minhum maaka foofu la tàmbalee mooy taxaw waliyaaxuzu aslihatahum fa ida sajadu fa la julli gayam nga xam ne ñaar yooyu kem ni ma ko waxee taxaw rukon sujjóot taxaw rukon sujjóot la fa mu tàmbalee mooy taxaw fa muy jeexee mooy sujjóot aaya boobu loolu lay wane te nekkul lu mu wàññi de ndax lii wane ne wàññiwul yàlla jàngalewul wàññi ci aaya 101 bi an taqsuru min as-salaati la wax waxul an tanqusu min as-salaati te li nga xam ne moom la ñuy gàttal mooy lu gudd li ñuy wàññi mooy lu bari te yàlla jàngee na ñaar yooyu lay def defal ñii ñaar ba ñu pare ñeneen ñi ñëw mu jiite leen ñaar ci ni ñuy organiser woo ci su fekkee dañoo nekk ci xare lay wane ne nag xaaj bu njëkk bi dañoo julli mooy li mu wax ne fa iza sajadu fal yakunu min waraikum mu teg ci ne waltaati taifatun uxra lam yusallu suñu sujjootee nañ dem ci seen ginnaaw xaaj bi nga xam ne jullee guñ kon mooy wane ne kon xaaj bu njëkk bi lan lañ def kon dañoo julli lam yusallu fal yusallu maaka xaaj bi nga xam ne jullee guñ ñu ñëw julli ànd ak yow kon dëgg-dëgg macha allah loolu moom noonu la demee mu nekk loo xam ne lu kenn ku ci ne mën a vérifier boppam la lu kenn ku ci ne mën a xamal boppam la. su ñëwee fii ci sunnit yi li ñuy def suñuy julli tisbaar ñaari njëkk yi dañuy jàng fatiha ak alquran waaye ñaari sa topp fatiha képp la ñuy jàng ana ku ko mën a leeral dem leen gis ñu leeralal leen lan moo tax ñaari njëkk yi ñu ciy jàng fatiha ak alquran ñaari ca topp ñuy jàng fatiha rek nañ leen ko leeralal ba ngeen gis ko leen ko mën a leeralal. tàkkusaan it ñaari njëkk yi dañuy jàng alquran ak fatiha waaye yeneen ñaari yu ci topp duñ ci jàng alquran fatiha képp lañ say jàng duñ ci jàng alquran fatiha képp lañ say jàng ba tey nañ leen leeralal loolu soo leen demee timis xam nga dañuy wax ne jullit biral la ñaari njëkk yi ci la ñuy jàng alquran si lañ jàng fatiha ak alquran benn ba ca topp fatiha rek lañ cay jàng ak it dañuy wax ne jullit biral la te ñaari rek la ñuy biral ba nga xam ne dañ ko caa dolli nga xam ne bokkut ak li yàlla digle di ñaar yooyu bañ ca dolli nga xam ne mu ngi bokk ci juróom-ñaar yañ dolli booba dañuy yellu te fatiha képp lañ cay jàng lu ko waral nañ ngeen ko wax kenn du ko ci leeral loolu pexe amu ci soo leen demee ci géej it noonu dañuy wax ne jullit biral la ñeenti ràkka la ñaari képp ci la ñuy jàng fatiha ak alquran ñaari képp la ñuy biral yeneen ñaari ca topp fatiha képp lañ cay jàng te dañuy yellu ku ko ci mën a leeral kenn ku ko ci mën a leeral amul ndax biral ak yellu ca boppam
da du ndigalul yàlla comme ni nga xamee ne juróom-ñaar yooyu du lu yàlla jàngale dañ ko cay dolli ginnaaw gi comme soo demee ci chiites yi nañ koy leerale nga xam ne ñoom waxuñ ko comme ni ko chiites yi waxee waaye ñoom seen bopp nga xam ne waxuñ ne loolu wax yàlla bii digle ñaar la digle ginnaaw gi ñu saxal jullit ku tukki dolli ci jullit ku teew lañ ca dolli lan la mooy juróom-ñaari raaka yi nga xam ne fatiha képp lañ cay jàng te soo demee ci chiites yi ñu ne ñoom duñ ci jàng fatiha duñ ci jàng alquran biral ak yellu moom duñ jàngaleem sax yàlla far yàlla li mu wax moom bul biral ci sa julli te bu ci yellu te na nga sàkku ci diggante bi aw yoon ñun nag yàlla yam wax ne yonent bi bu ko def ñun yooyu lañ taamu ñun ñuy biral ak yellu may wax ne loolu rek mooy waaye ne mbiru seytaane la lu tax mu doon mbiru seytaane mooy la yàlla tere képp lañ jël ñun waaye la yàlla digle amuñ ci soxla nga xam ne la yàlla wax ne nañ ko def loolu lañ wan ginnaaw la yàlla wax ne buñ ko def loolu lañ jël la yàlla waxoon yonent bi maam bu ko def moom lañ jël ñun di ko def te munuñ koo layal nag munuñ koo layal loolu pexe amu ci. laaj yi moom laaj yi mu ngi jëm ci ñi nga xam ne dañuy julli ñaari raaka ñetti raaka ñeenti raaka laaj yi bi ci jiitu ay laaj yu simple la nag xam naa ne ku xamul tontu bi mën na ko laaj keneen koo xam ne moo ko tane ci loola ndax yàlla dogal na depuis 2018 ba léegi maa ngi koy laaj waaye ba léegi aw ma ci tontu dama bëggoon a xam loolu dëgg-dëgg maanaam lan moo ko waral. te it nag wax dëgg yàlla xanaa yaakaar naa duñ ñëw ne ma maanaam yonent bi noonu la ko defee woon ndax yaakaar naa liñ jot a wax ci audio yi yëpp maanaam mën na leen wan ne dëgg-dëgg yonent bi moom munul woon def lu wuuteeg li ko borom bi digal te wax dëgg yàlla ñaar raak ñetti raak ñeenti raak amul benn delluwaay ci téereb yàlla wax dëgg yàlla amul benn delluwaay ci téereb yàlla loolu moom lu leer naa ñi la. te yonent bi yàlla lim ko wax mooy li ñu wax yu mu jëm ci yow te jugee ci téere bi mooy dëgg te ci téere boobu la daan sukkandiku di wax ci téere boobu la daan sukkandiku di jëf kon lii man bëggoon naa ci am ay tontu maanaam di laaj kana kan moo mën a tontu ci loola ndax damay faral di wax ne yàlla li mu digle lay organiser lu mu diglewul du ko organiser te lii nga xam ne moom la nit ñi di jëf ci dëgg-dëgg nekkul lu yàlla digle. kon léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jëf ñoom kon war nañoo mën a am ay tontu ndax kat yàlla dogal na ñun moom lépp loo xam ne ñoo ngi koy jëf ci diine lu mu ci mën a doon mën nañ la indil fan la ko borom bi jàngale kon ñun li ñuy def mën nañ ko amal ay lay ndax yàlla soo demee ci alquran ku dem ci suratu Huud aaya 17 mu ngi fay wax lu mel ni afa man kaana ala bayinatin min rabbihi wa yatluhu shahidun minhu ba fa aaya boobu yem nga xam ne day laaj ki nga xam ne dafa sukkandiku ci ay leeral yoo xam ne dafa bàyyikoo ci boromam ak ki nga xam ne sukkandikuwul ci lenn loo xam ne dafa am delluwaay day laaj ndax ñooñu dinañu yem kii sukkandiku ci ay leeral yu bàyyikoo ci boromam ak kuy sukkandiku ci leneen est-ce que ñaar ñooñu dinañu yem dëgg-dëgg li leer te wóor du ñu yem ndax lenn rek moo fi nekk dëgg akuk réer te yàlla xam la ne li mu wax yu yonent bi mu jugee ci téere bi mooy dëgg li mu wax walladi awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaq musaddiqan lima bayna yadayhi inna allaha bi ibaadihi la xabirun basir kon li bàyyikoo ci téere bi kon mooy dëgg li yàlla wax yu yonent bi mu bàyyikoo ci téere bi mooy dëgg kon li bàyyikoowul ci téere bi wax dëgg yàlla li yàlla wax fa maza baada alxaq illa dalal lu nekk ci ginnaaw dëgg lu dul ak réer kon wax dëgg yàlla li nekk ci ginnaaw dëgg ak réer rek la mën a nekk ñaar yi moo mën a nekk benn day nekk dëgg wala mu nekk ak réer te li nga xam ne mooy dëgg gi mooy li bàyyikoo ci téere bi te yàlla wax yu ko yonent bi kon li bàyyikoowul ci téere bi kon ak réer la kon ñi nga xam ne kon dañuy pratiquer lële laaj yi ma leen laaj yaakaar naa laaj yu simple la mais bëggoon naa xam exactement loolu li ko waral bëggoon naa xam dëgg-dëgg li ko waral loolu lan moo ko waral ndax julli gi moom yàlla wane na fa mu tàmbali ak fa mu yem ci suratu nisaa yi aaya 102 bu doon loo xam ne kenn ku ci ne mën na ko bàyyi xel wax na waltaati taifatun uxra lam yusallu fal yusallu maaka mooy waaye ne xaaj bu njëkk bi ñoom dañoo julli xaajum ñaareel bi dañoo julli te wax naa leen yéen seen téere yi la ngeen di wax ci wàññi la koy jur loolu moom tukki la mooy chartam yàlla moom gàttal julli la wax te la koy jur la nga xam ne mooy charte bi mooy suñu ragalee way weddi fitnaal leen suñu ragalee way weddi fitnaal leen xam nga kon looloo tax ñuy gàddu seeni ngànnaay
te ñoom dañoo gàttal wàññi du njàngaleem yàlla gàttal la wax. te yonent bi yàllaa ko wax na ko soo nekkee seen biir di leen taxawalal julli kon moom loolu ndigalul yàlla la ci am taxawal leen julli ñaari kuréel yëpp moo leen taxawalal julli. kon lii mu doon loo xam ne kenn ku ci ne mën na dem bàyyil ko xel boppam xoolal ko boppam yeneen détails yi nga xam ne moo ci aju nag ci yeneen jëf yi niñ tudd ci yeneen détails yi nga xam ne maam gars yi dañ koy jëf ñuy julli ñeenti raak dañ koy jëf ku dem ci vidéo 27 rek soo se demee sax bëri na détails yoo xam ne indi nañ ko fa di wane maam naka la ñàkk a saxe loolu ku dem ci vidéo yooyu da nga ko ca fekk. kon macha allah ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di baalu ñëpp aax te di leen baal aax tey ñaan yàlla mu boole ñu jéggal macha allah sant yàlla jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum jërëjëf.